bu la Iblis naree defloo bàkkaar xalaatal waxtaan bi doxoon diggante ak moom ak yàlla. ñi dellu fële ca suuratul Aaraaf yàlla ni wala xadd sa dëgg-dëgg xalaqnaakum bind nañ leen yéen doomu aadama summa sawwarnaakum ginnaaw gi ma defaral leen image bu rafet boo xamante ni keneen ku dul doomu aadama mënu koo am. nga xool bët yi fu ñu placé bopp bi loxo yeeg tànk yi doomu aadama nekk koo xamante ni yàlla da koo teral pour walla ni ko yàlla teralee ginnaaw bi mu ko bindee ba pare dafa ni summa xulnaa lil malaaikati isjudu li aadama dafa digal malaaka yi ne leen sujjóotal leen aadama non seulement pour màggal ko waaye màggal ko man mi nga xamante ni maa ko bind fa sajadu ñoom ñëpp ñu sujjóot illaa iblisa ba mu des kii di iblis moom lam yakum mina saajidin bokkul woon si ñu sujjóot. xoolal ma yàlla sunu borom ak grandeur bi xam na iblis bu baax a baax xam na su ko laajee iblis lan la war a tontu mais malgré tout daf ko laaj. xaala yàlla ni ko maa manaaka allaa tasjuda is amartuk yow iblis lan moo la teree sujjóot ginnaaw bi ma la ko digalee. xaala iblis ni ko ana xayrum minhu aadama mi man maa ko gën te yow yaa ngi may demander pour ma sujjóotel ko. yàlla di ko déglu iblis ni ko xalaqtani min naarin man danga ma bind ci safaraat ni mu leeree waaye xalaqtahu min tiin te aadama mii ci ban nga ko bind ban bu xeebu bii. iblis nekk mbindeef bu njëkk a taxaw défier yàlla devant tout le monde yàlla ni ko defal mu bañ te lii yëpp lu ko waral mooy xeeboon aadama waaye xeeb képp kiy doomu aadama. ginnaaw lii xaala yàlla ni ko nag wahbit minha génnal ci aljana fa maa yakunu laka an tatakabbara fiiha ñeelu la yow iblis ngay rëy rëylu foofu ca biir aljana ndax aljana kenn du fa nekk di rëy rëylu faxruj génnal ci aljana jooju te nag na nga xam ne yow iblis innaka naka yow mina saaxirin yaa ngi bokk si ñi gën a xeebu. normalement histoire bi foofu la waroon jeexee ndax yàlla dàq na iblis te iblis dafa waroon dem waaye iblis ngir bañ aadama ak njabootam moo tax xaala moom iblis mu ni anzir nii yow sama borom maa ngi lay ñaan nga xaaree ma ilaa yawmi yubaasuun ba bisu dekki ba. yow yàlla malgré li ma la def nii yëpp dama lay ñaan nga téye sama bakkan bañ ma rey ba bisu yawmal xiyaam. iblis xamoon na ni bu ñaanee loolu yàlla da koy may ndax yàlla buur bu baax la. xaala yàlla ni ko innaka minal munzarin yow day da ngay bokk si ñi nga xamante ni dañuy dund ba yawmal xiyaam. aha iblis ni ko nag fa bi ma axwayta nii ci li nga xamante ni beddi nga ma ko te génnee ma aljana ji la aqudanna lahum siratakal mustaqim dinaa fexe ba ñoom ñëpp buñ topp sa yoon bii di siratal mustaqim dinaa leen jàddaloo ñoom ñëpp lépp lu ma am ci ay effort dinaa ko def ba ñoom duñu dem aljana. te nag yow yàlla xamal ni sa jaam yooyu summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim dinaa dox sa diggante ak ñoom dinaa leen ñëwee kanam te dinaa leen ñëwee ginnaaw wa an aymanihim wa an shamailihim dinaa leen dikkee aussi côté ndeyjoor ak côté càmmoñ maanaam côté bu nekk dinaa leen fa jaaree pour ñu bañ la topp. te iblis dafa xamoon ni yàlla ku ko sant la gën a bëgg moo tax mu ne ko wala tajidu aksarahum shakirin dinaa def ba nga xamante ni ñu ëpp si ñoom duñ la sant. xoola yàlla sunu borom ni ko iblis uxruj minha génnal ci aljana mazuman nga nekk ku ñu jépp waaye madxuuran nga nekk ku ñu dàq ci yërmande yàlla. yàlla nag ni ko yaa ngi noonu di dem waaye la man tabi'aka minhum képp ku la topp si ñoom doomu aadama yooyu ngay jéem a jax-jaxal la am la anna jahannama minkum ajmain dinaa leen feselee dell fële ca safaray jahannam te yàlla nañ si yàlla musal. gaañi fii la ñaari camp taxawee camp yàlla sunu borom di droite ak camp iblis laanatullahi alayhi di gauche. yow nag yaay choisir entre yàlla mi nga xamante ni def la bëggoon lool waaye bëgg sa maam aadama ba demandé woon malaaka yi ñu sujootal ko ngir màggal ko waaye aussi pare woon pour dugal ko aljana pour une éternité ak beneen camp bi nga xamante ni mooy iblis ak ñi mu àndal nga xamante ni ñoom dañoo bañoon maam aadama ba loolu moo leen yàqal bépp jëf bu baax buñ defoon. yemuñ ci far di tontuwanteeg yàlla waaye yemuñ ci far di tëkku yàlla ba naan ko sa jaami ñi ci ëpp dinaa leen yóbbu safara. kon saa yoo naratee def bàkkaar jàppal ni iblis moo la nar a xëccee ci côté droite bi ci côté yàlla pour indi la ci côté gauche bi ci côté am pour ëllëg yowmal xiyaam nga ànd ak moom dem safara te yàlla nañu ci yàlla musal. di la ñaan nga partager vidéo bi comme ça képp kiy jullit daal di ci jot di ci mun jëriñu yàlla defal la tiyaaba bi defal ñu ko waaye defal ko képp kiy jullit incha allah kun fi salaam.